bok yi gëna buñ santé suñu borom julli ci yëneentam ba sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nongi bal haq ñep tay balu haq ñep yalla nañu yalla boole jéggal di fatali suñu bop di fatali bok jidit yep ñu gëna fap suñu tank tek ko ci taqwa allah muy jëfé ndigal suñu borom yi di bayyi ay tarem di fatlanté ak suñu bokk jidit yep ben tombe bo xamné dafa melni jamono daf ko laaj anu lu xew moy ku nek xëc jëmele ci ak wétam muy ta'assub far farlo nit man na fété ta man na baña far farlo non lañu suñu borom bindé daf no bind joxnu ay xel ñuy tan ga nak da am bu ci gënal yalla yal nañu ko yalla deglo mo wax ci alquran wuté giñuy wuté ba faw min kulli shay'in khalaqna zawjayn yépp nuro soobé guko mu def ko ci wala pass pass mo né huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min ba faw ñi dañuy nangu ñi di bañ waye né nak nangu mo gën إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم موغن فوف غانت وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير بما جك واخ موي فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر واي نك نانغ موغن فوف يالا مومو نك غا خاني موي داف دي ديندي mom la sop mu defé ko noni lu ci né mu bind ci yu wuté tan lu ca mo jëk bañ farfarlo moy ku ne xëc jëm ci ak watam rek mo né won wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum ana bokk yi luy farfarlo moy ko xamni ki bo xasse ba fété ak mom gisato njoum tem ta doko xol mukk donte man nga tek sa beut ne djoumna lolou bokk tak tan dafa melni nit ñi li den gëna jafé fim dol ni moy tan far lañ xam far kim faral gisatut njoum tem te yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo ne nit ñepp yalla len bind non ku ne man na djoum waye ki xass ba fara kam faral mom gisatu njum tel te duko xol muk waye kam faralut du tek beutam muk ci lu bax lu def man nako xol xel xam ko ni ñep waye anana mi def day du moyu bu ko nango gis jeufandiko rek fa innaha la ta'mal absar lolu moy yes fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub ku nek fofu na xamne ay geutam mi ngi xol ni waye xol ba tambali na leundum ndax yalla day téré da bañ ko farfarlo mo ne yunus bi sallallahu alayhi wa sallam ci jangale mu mat seuk jangal nañ ci alquran waxe sunu borom ji mi wax ne fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum ne ngeen tek sen tank ci ndigali suñu borom mi ta bayyi ay terem ba faw ta fexé ba seeni digënté di rafet ki farfarlo nak sété tud lu rafet digënté ma kenn kudul fam far ak ku bëgg ku fa far ak bëgg ku fay far ni mom ñu su ngeen défé seen digënté bam jak nak ngeen marché ndo nak top duggu ci jakkay di aji makka di demaka dik wa atiu allah wa rasulahu in kuntum mu'min fa aslihu dhata bainikum wa atiu allah wa rasulahu in kuntum mu'min fattaqu allah wa aslihu dhata bainikum واطيعوا الله ورسوله ان كنتم مؤمنين
jëfë ndigal loolu nak la ci jitu moy kenn ku ci nek lam am ci yow nga jox ko ci ay haqq waye haqq yi ci gëna fété kaw suñu digënté ñun jaam ñi moy lo bëggal sa bop nga bëggal ko sa morom du yéene sa morom mukk lo yéene wul sa bop ñu baax nga daana ñaan né luma nara lu leen nara dal yalla na ma dal ba nopi kun yéene na leen lu baax def na leen ni bopam amu ci fu muy far yunus bi sallallahu alayhi wasallam gën ko leral né kenn ku ci nek ak ngeemum yalla du wër mukk ñu né kon nga la fuñ ko nara waxaji suñ gor gor lu gi yépp nekete yo amuñu ak ngeem mu ne ku ci jaarul fi ma wax fi may bëgg wax ni ak ngeemam bu jappé né ma nga ak momit taggona ak mom bu yak ñu ne ko moy mu ne moy kenn ku ci nek bala ak ngeemam ma wër deug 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 day fop bopam tek ca gannaaw jital ñepp lum seen muy ndariñ nako wone ba nit ñi jëm fa mu do fex top ci ñom lum ci am baxna waye bu kenn jarño rek mu bax delu ko leral ci lo xamne jamono man nako wone bu bax neena julit deug deug ak moromum julitam wala mbokum julitam daño wara melne ab tabax ku ne xamne tabax bi ñu nek bu doon ben mo ne fi ben nefe ben nefe ben nefe dana yeex taxaw melni mu mel waye daño jëlifé li tabax lepp lu ci nek mel nam wara mel ñu def ko fañ ko wara def mu tok fa jappante ak moromam bané sang bam koy misal dafa rabalé ay waramam innal mu'mina lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan wa shabbaka asabi'ahu delu waxne alsna ju nek ak al khamis suñu borom da nan jak ñam doon yoni ñew kenn ku ne ñu ne ko diw mo def li diw mo def li diw mo def li wax ko ko nak tekki wu ne da ko xamul waye atep ëlëk bu nara mandula mu nan tegal le fe nenañ mako mom le momumako li mako mom li momumako ba yag mu gis ñaar ño xamne dañu bari le ci li yalla ne moko mom lol waye xol na xol gis ne ñom ñi kat am na ñu ñuy fassantel ay tuñ ñay far farlo ba kenn du nuyu sama rom ndax kat ki la fara ki ke fara ka yalla ne kon tegal len len fe seeni yef mom bama setat ko suñu borom nak yalla ñu ci yalla musal mo gëna xam ñep waye bu sa bolé di setat nak lu mu set dana ko gis lamay gis yalla na doon lu ñu gënal bokk yi kenn ku nek fété ta baña far farlo yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jangale nako julit yep ñoo fété bokku gëm yalla bokku gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokku alquran bokku fuñu julli jëm bokku di aji makka lu ne man nañ ca wuté ban dess bokku fuñu aji makka bokku fuñu aji makka ak fuñu julli di jëm ba muy soga joge makkal mukarrama ci ndigalul suñu borom ñew madina ñako fa jitu won gaday ci ndigalam ak ñam andal ak ñako fa fekkat day doon lim da doon limbu takku waye ananum ko lijeunte ba kenn ku ci nek di sante dekk bo xamne man na am tay nga fi massa dik wala bo fi massa dik geñ nga fi te fasso fi ne jogeti yobali wu fatara bayi nga fa sa alal fa nga bayiko ndax pass pass bayi fa sa njabot bayi fa sa alal yep ak sa soufi mam wara sanciat fo xane fasso fi ne joge wat amo ci ndigal ananum ko lijeunte farfaralante wurtia setut ne bok men wala deret mu bolé len kessé kessé waye ne bok pass pass di ay jidul ñom ñep la jël ci loxop ki gaday fap ci loxop ku dekk madina fap ci loxop ki dekk ma joge makka tek ci loxop ku dekk madina ne bolé na len fétalé na len
ñu dal di koy dund fa sasa amna ci ko xamni ki mom dem na ba fa kako yonenti bolé lol fétalé ko ak mom dem ci wa kërëm né ko wa kër gi xolal ku la ci gënal ma fétalé lak mom mu sa soxna di seddo bay seddo ba bëgg seddo ay soxna ñoña xam nañ lan moy fétalé far far lo nekk fa amna ci ño xane buñuy lim sen ak bok man na am sax dañ yeex dajal lol waye len bolé moy pass pass ba bari ñent bi ko dem fétal la sama rom noné lañ ko jëfé amna ci kok da dem ci bitigam né kako yent bi fétal nañ ko dag ci dig bi nga jël li ma jël li mu ne ko dedet sayyidna abdurrahman ibn auf da ko ne waaw li nga def baxna waye won ma rek ana fu marsa ba nek ma ngay ko stout ta wax ma len ci li fi gëna dox rek ma dugg ci koko xamne lan moy fétalé bu baaxa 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 baax dem nañ ba bu ñuy ñaan duñ na yalla yalla nak ma may nangam yalla nak nga nu may nangam lañuy wax bokk ñepp ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار كنا خمنا ني كين كوكاي واخ تي واخين بي ويته وكو ياو دوم ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا كخوي نيان يمالو كو سي بابام كسه ووتو سي كومي فار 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 لو واي نيم فيتيل لا جيتال يام تا كاب ربنا انك رؤوف رحيم كون بو فيتي مونتا نياك جوليت يونتبي صلى الله عليه وسلم فيتي تي بير دينا جي نين ني نه امنا سي ني فيتيل دي لين دغلو واي يالا ناني يالا موسال تي فرفر لو ليك ليك far far lo yobbe nit lo xamne day dem ba ñeek ñeek moy ko xamne muñ tutewal bëcc ko moy ku reey rek ku reey danay far far lo ba dess ca fa te xamna ni fi du fa danay dem bay taxawal tariikh bu yespek bo xamne kenn musu ko deg mom dong moko xam ngir far far lo ba far poutal ca lol kam yi faral waye leg leg nga gis ko xamne dañuy far ak mom mu def lu yeme lo xamne ma nako defé nu gëna rafet dañu fekk mbolo mu am ay jafé jafé ñom ñepp net li wax kenn li fekk tuduñ ca kennam kum faral amu ci soxla waye sa buñ ci tuddé kum faral jalal nako fum nek lum solo soli mu ñokk dem ba ag fa ne ci sempet kam fa faral bayyi fa ñeke dess te mo ne mbokk julit lañ mbokki pass pass lañuy doon wala sax bu dun mbokk yoy yep sax bu fekke ño bokk rew mi sax mbokk rew mi lañ waye kenn rek moko ci ñor ndax ko ka farak mom mu farak mom keur bu mako waxe wessuna keur señ diiw rek waye tariikha yi la bëgg wax rek kon bok yalna nu yalla musul ci far farlo suñu borom de kurel bu ko gënal bami wax ne fa minkum kafirun wa minkum mu'min lolu fi lay sax ba faw ndax iman kufr moko fi jitu kufr motax iman ñew fi ba fi tollu ni kufr day ëpp dool day gëna bari don tam mi ngi wañiku bu baaxa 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 baax ci suuf nak te duñ ko wax waye non la soobe sunu borom waye li nga xamne nak moy ko nangoko bañ rek ñi nangu mom ñoo gënal yalla ndax amna lu neul dig lo xamne bu ko leem dig ñeke tass moy ñi nga xamne dañoo fété ak mom faru ñu ak mom dañoo fété ak mom ña far ak keneen nak su ëllëgëy ñoy bokk fu ñuy dam yal ñu yalla musul ci lool amna fu sheytaane di wax ak suñu borom la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum almukhlasin yalla nako yey nga sa bop bone minhum almukhlasin leg leg man na wal bitu ko jax jaxal len
waye ñi fi tak yalla yalla fi tak ñom woor nako ne mënul leen dara thumma laatiyannahum dana leen dikke ndey jor ak chamoy ak kaw ak suuf ak fu nek gannaaw ak kanam waye nak ku wit ku wut ku mi faral santut yalla ci yalla fi tak mom su boba setan da ko yomba fexel lool wala tajru aktharuhum aktharuhum shakirin li gëna yees ci nak sant suñu borom moy yalla fete ak yow koko won gannaaw suñu borom te mo ne bëggut kuy farfar lo nga ne faw mom loolu fi lañ ko fekk fi lañ koy bayyi gut koy faral far la wax nak far buma ko tinké moy ko xamne dal doto gis ci mom dar xamo defar na xamo defarut xamo yak na xamo yakut waye mom nga faral rek kay nga faralutit xamo defar na xamo defarut man nga tek sa beut ci lum def mu leer nañ waye doko deg doko gis yalla non yalla musul ci setan nek pakam te maralenu ak gem yalla ba faw ak fete ak suñu borom ba faw يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين.